الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokki ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel mbokk yi tey nag dañoo fas yéene partage ak yéen secret bu am solo di secret bu gàtt waaye di secret bu yéeme képp koo xam ne lii ñuy wax rab daf la sonal fexeel ba def secret bi incha allah rabbi boo ko defee bu fekkoon ne dafa nekkoon rab woo xam ne daf la daan yàqal incha allah rabbi dina denc na mu gën a gaawee bu fekkoon ne dafa nekk rab boo xam ne da lay def loolu bon incha allah dina denc na mu gën a gaawee te secret bi nekkul lu gudd nekkul lu jafe lu yomba def la xanaa bal ñuy sori dañ lay wax yow mi seetaan bu fekkee da nga bëgg a def loolu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter rek incha allah des na la defal listixaar gu leer naññi yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw tey topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné go ci seen bi nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la waa mbokk yi secret bi bu fekkee ne da nga kaa bëgg a jëfandikoo turu jinne bi ñuy wax Samxaruus moom ngay bind juróom-ñaari yoon yaa Samxaruusin na ngay wax yaa Samxaruusin boo ko bindee juróom-ñaari yoon nga wut këriñ maanaam këriñ nga wut ko wut maanaam benn bantu reene ngeer ñett yi ngay boole nga def ko téere ndigg takk ko incha allahu rabbi mbokk yi lii de képp koo xam ne danga jàpp ne rab mooy li lay yàqal boo ko defee rab wa dina dañ ca na mu gën a gaawee yaa Samxaruusin ngay bind juróom-ñaari yoon boole ko ak benn këriñ ak benn bantu reene ngeer ñett yi nga def ko téere ndigg takk ko incha allah rabbi boo nekkoon nit koo xam ne rab da lay yàqal incha allah dina dañ ca na mu gën a gaawee kon secret bi la leen indiloon tey di leen wax nag ne bul fàttee abonné bu dee abonné ko sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ne dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ ñu mu gën a yaatoo rek ci la gën a dina wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def loolu listixaar tamit dañuy def listixaar à distance wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga man si jot